mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu fas yéene ñëwaat yéen seen émission bu mag bi si ëttu mag ñi. ana tey luñ bëgg a waxtaanee ak yéen si ëttu mag ñi gannaaw bañ ci àndee groupe yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun ak waa TikTok bi ak mboolem ko ànd ak ñun. ku leen di defar émission bi nag seen xarit la seen soppe ñu naan ko Diagne Kéba doomu Saloum ji. tey nag ñu bëgg a waxtaanee lu xolof da wax cëppantal gu ci digg kër gi jeeg bu ne xam na ko. ñu ne xam ak cëppantal si digg kër nag mënta bàkkoo lay tax a bàkko nag mooy mu xam ak yar te yar ak cëppantal nag mag ñi dañuy wax ne maam ak ndey buñ te mujjee doom ja su màggee du takku waaye tamit kenn du tekkee si moom wala du tekki waaye kenn du takkee si moom. ñu ne xam ak cëppantal si digg kër gi jeeg bu ne dana ko xam waaye lu jafe nag mooy cëppantal màgg takku tekki ndax sa yar ba lay doon ndax foofu yaru ndey la ak yaru maam te ku nekk xam ne ne ñaar ñu fañ nakaf si doom. ana lu tax na ñu nakaf si doom ngir fañ jaar ak doom si juróom-ñeenti weer ya mbaa juróom-benn weer ya mbaa at mbaa juróomi at. dañuy wax ne doom joo xam ne da ngaa bëgg mu màgg ñeme xam njàmbaar kooku yaru bàyyi lay doon su taxee bàyyi ñuy bokk sa lël ba mbaa sa daara fàkk taal yi. lii la mag ñi nekkee woon daan ko yaree dañuy wax ne nag njàmbaar bu àndee ak ñeme lu la seen fay daw waaye fit wu ànd ak doole ak xam-xam ñu ne dara mën a ko téye lu dul ak kilifa. fit ñu ne bu àndee ak doole ak xam-xam dara mën a ko téye lu dul ak kilifa. xoolal waxambaane wi nga xam ne kere ba nga xam ne bàyyi ji bëgg na ko yar jëlee ko ci cëppantal nekk cëppantal si cëndantu xañ ko ndeyam daal di ko ber jaaral moom si meewam nag ba xale bu mujj xam doole màgg. kere ba nga xamee ne xam ne jafe-jafe ak soxnaam ba génnee paaka bëgg ko rendi ku wax mu tëb waaye ba kilifaam ñëwee bàyyam wax fa ko mujj nangul moo tax ñu ne doole bu àndee xam-xam ak fépp dara mën a ko taxawloo lu dul ak kilifa kon kilifa lu am solo. kilifa nag force moo am loo xam ne daf koy wuuf moo kubéer ñoo xem. mag ñi nag seen yar ak suñu yar fa wutee lool ndax ñoom lu ñu naan yar ngir cëppantal gi mu wax léegi su màggee mën a tekki mbaa boog nit ñi mën a takkale su moom dal na leen jaral lu ne nag ñàkk seen alal ñàkk seen temps waaye géej gi léegi seen bàkku fa teel de. bu njëkk nag lañ naan bàkku ñoom mag ñi mbaa jéeg gi xale bi daan na màgg ba làq at yu nga xam ne moom la mu kalaf de toll mbaa mu sol daal bàyyam mu jot ko nuyu bàyyam ak ay moromu bàyyam mbaa mu nuyu ndeyam ak ay moromu ndeyam ànd ak war ma goo xam ne ak ànd ak joxe. doom ju mel noonu nag bu fa doom yeggee kenn ku nekk bëgg na ko jur su boobaa doom yi ñëpp lay doon waaye nag bu nekkee ak doomu cëppantal nag su boobaa nag doomum jeeg ba lay doon jeeg ba nag lu ko mën a dimbale waaye na fexe bàyyi ak yar ga ndax bàyyi kat moo la yar. ndax jéeg gi fañ jaar ak doom wala fa doom jaar ak ñoom mu jafe loolu métti dana tax boobu la yàlla dimbali soo ko bëgg a yar ñu xam ak ñëwitu lool si doom ji ngir ak lan fa ko fa teer. yaa ngi moom nag ak bant booba yem moom ko de googu cëppantal ga ba bu màggee boo xamul sax xam nga xam foofu bëgg a jaar ak moom li muy mujj def rek mooy taxaw di daw li ñuy wax fàq man soo mujjee forcé rek dana mel ni ak bant bu wow nga bur rek fàq fu muy mujj mooy sa matt ma sa taal ba yàlla na ci yàlla musal. kon tey cëppantal gu ci digg kër gi la ñuy waxtaanee su ko defee ñu ne jeeg bu nekk mën na koo xam waaye bàkku nag fa teel ndax yar ak cëppantal rek moo am solo loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko su tolloo si yar nañ ko bàyyi ko war a mën a yar ndax bàyyi lañ dégg ak yar nday jur lañ ko dégg ak toppatoo am na foo xam ne fa fa mën a yem bu fa yeggee rek loxoom na sa teggee ko mu bàyyi ko bàyyi waaye su bëgg a continuer moom ak ndeyam
muy maam moo xam maam ji nga xam ne moo jur yaay la wala maam di jur baay kum ci mënta doon rek ak ñëwantu lay gis bëri na xale yoo xam ne yàqu ne yar ak maam la waaye bëri na xale yoo xam ne baax nañ yar ak maam la ndax paagal ñaari bor la kat tey na ñu fas yéene indiwoon woon bëgg see waxtaan ak yéen ci wàllu ak cëppantel bu ci digg kër gi mu mel ni ak bàkk la goo xam ne fa teel lool ndeke bàkk gi mu nga war a mën a jotee bu xale bi matee mu kala mbaa mu sol daalu bàyyam mu jot ko ñu yemale foofu waxtaan bi incha allah ba suba ñu continuer seet yeneen loo xam ne moom la ñuy waxtaanee si ëttu mag ñi ki nga àndatoon ci waxtaan wi nag seen xarit bi la seen soppi bi Diagne Keba doomu Saloum ji ak groupe bu mag bii di Demby Réew mi